أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci téere bii di liggéeyi xasaayid yi ak seeni njariñ muy ay abyaat maanaam ay bayt yoo xam ne sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko dajale mu jëm ci xaside sëriñ Tuuba yi mbokk yi bunt bi ñuy jàng wala tomb bi ñuy jàng dafay leeral xaside yi ni ñuy note nooni yàlla yi xaside yi ni nga xam ne noonu lay note nooni yàlla yi ni nga xam ne noonu leen xaside yi di note bismillah bunt bi loolu lay leeral sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xaside yi dañuy not nooni yàlla yi tabaaraka wa taala képp kuy noonu bu yàlla rek xaside yi daf lay not di leen dëkku mooy di leen dàq wala di leen sonal maxnaa mi moo di lépp loo xam ne taxoon na rek yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daan taxawal xare yi loolee xaside yi dañu leen di amal ci lu dul benn xare maanaam lépp loo xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ngir taxawal xare yi daana ko def lépp loo xam ne rek da koo taxoon a xare rek xaside yi dañ koy def sëriñ bi bind na ci ay bayt moom la sëriñ Alaaji di indi fii kataba muxzil kafirina bi kilam xatti wa minhu xaadali xayral kalam inna kitaabati lada ilahi zabbat li xayriya zawil malaahi xadada kulla zi ixdaadi xatti xaddada kulla zi ixtidaadi xatti bila liqaa'i wa xabaabil xatti kitaabati kabatatil kataa'ib wa zaxzaxat man laa yura bitaa'ib kitaabati nafat hidaaya ajmain wali siwaaya naxwi tuzaxzixul laxin kitaabati inda zawil kufuuri zabbat li xayri kulla di nufuuri zabbat kitaabati inda allahi al axad wa xaafa minni kulla xaasidin xasad kitaabati kabatatil afwaaja wa zaxzaxat li xayrina amwaaja raddat kitaabati hidaaya ajmain ila siwa naxwi wa xaafaha laxin mbokk yi foofu la tomb boobu yem muy lu mat a bàyyi xel kon ci képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi yaa ngi toroxal nooni yàlla yi ñi nga xam ne ay nooni suñ boroom lañ yow mi jàng xasida yi yaa ngi leen di not di leen faagaagal kon loolu lu mat a bàyyi xel la sëriñ bi wax na ko am na ci xasida yoo xam ne sax da caa gën a jëm bu baax a baax ndax ay xasida yi jixaat la yoo xam ne sëriñ bi def doon jixaat ak ay noonam nooni yàlla yi xam ne yooyu boo koy jàng ñoom duñu am jàmm mukk ñoom noonu suñu borom yooyu duñu am jàmm mukk am na ci xeeti xasida yoo xam ni boo koy jàng ñoom duñu am jàmm mel ni xasida asmau ahli badrin ak yu ni mel kon nu xam ne rek xasida yi moom lépp a ngi ci mooy jaasi ji sëriñ bi doon xare mooy xasida itam mooy li nga xam ne sëriñ bi moom la doon jëflanteeg ay noonam ndax wax na
ci am mbindam ne su ma bàyyiwutoon a bind am na ci xasida yoo xam ne su ko bàyyiwutoon a bind mboolem yéefaree danañ dee, tubaab yi danañ dee ci ak mbas, waaye am na ca mbind moo xam ne moo ko bàyyi te bind. xeeti xasida yu mel noonu nga xamante ne xasida yi jaxaat la, nee na bu ca continuer woon rek mboolem tubaab yi danañ dee ci ak mbas, waaye moo ko bàyyi. kon nu bàyyi xel xam ne daal xasida yi lépp a ngi ci, yàlla nañ ci sax di ko jàng te di ko sellal. di wax ne it dénkaane nag moom sëriñ bi xasida yi nga xam ne def na ko xaama saxit naa bi karam ci at yooye ak ya ca topp. xasida yooyu moom lu mu digle bu baax la, ñu di ko jàng bu baax a baax, ñu koy jàng di ko sellal. kon xasida yi xam ne gannaaw géej gi la, wala ci at yi bu mu génnee géej gi rek, bi mu jógee ci géej gi rek at ya ca topp, ak ci biir géej gi wala ya ca topp rek at ya ca topp. yàlla suñu borom saan ci dégg ak topp. ci ñaanal Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mu yàgg fi lool tànd ak wér ci barke borom Tuubaa.